Fatou Sène. Fatou Sène lan nga ci Baye Sall mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeeku. ñoo bokk baay seen papa moo naam bu jox suñu papa. ñu bokkoon benn kër gi ñu dëkk. d'accord gannaaw ba ñu la ko jaalee di leen masaw waaye tamit di bokk ak yéen tiis bi ñaanal leen yàlla may leen aussi xol boo leen ko muñee yan seede rek nga mën a joxe tey ci Baye Sall mi nga xam ne moom moo fi jógee. Baye de moom vraiment lu baax rek lañu mën a wax ci moom xam nga man soo ba léegi sax damay téye sama jooy moo tax bëgguma wax ndax xale la rek ñu nekkoon benn kër bokk benn baay seen papa ak suñu papa bokk ndey ak baay àdduna dox ba ñu bokk benn kër ñun ak ñoom mu nekkoon fa xale bu ndaw nag mais laa biir la def kenn mënu la bàyyi moo def lii wala moo wax lii laa biir la def ba yàlla boole ñu tàqale ñu dem dëkk fee ñu dem dëkk feneen mais dañuy def guddi mu taal oto am ne VDN bi laa jaar ñëw kër ga toog si ëtt bi dina wax a wax ba jóg ñibbi te ñun duñ ko yëg te ñu xëyër la ñu ne bàyyi de ñibbi na mu nekk bu baax alalam du ko boole kenn mënu maa wax dara ci bàyyi du ñaaw dee bi daal bett na ma rek bett na ma lool wax dëgg yàlla. d'accord naka ngeen yëgee génn ak àddunaam ndax su ma juumul yëgu leen benn yoon fu mu feebaree. déedéet man lu ma ci am ni bi ma ñëwee fii ci fajar gi maa fi jiitu maak sama mag ñoo fi njëkk mais bi ma ñëwee la ñu doog a am nouvelle ñu ne ñu feebaru man ak man mosuma yëg feebaru bàyyi ñu ne feebarul démb daal nga xaw ne da xaw a feebar ñu wàccee ko yóbbu ko hôpital tey ji ñu xëy ñu ne leen gaañu ne loolu lañ ci am bett na torop mosuma yëg feebaram. tey boo ñu doon wax jikko yi wala qualité yi nga xam ne moo la gën a marqué tey ci Baye Sall lan lay doon. baax na yaatu na bëgg na mbokk ba pare yemale na ñëpp xam nga nit sax di nga dem ba nekk ak nit nga am yenn niveau yi sax ngay xeebaate wala nga am jël sa mbokk di ko beddi moom de loolu dalu ko seen caali ñun ñëpp la yemale woon bu gisee doom bàjjenam bu gisee magam ku mu gis da lay loo nga man nag kersa doxoon na sama diggante ak moom sama musaan nuyu dee wàcc ay bëtam bu làmbee dara jox ma mu dem dañu doon gëj a gisee ndax bokkuñu fi ñu nekk léegi man maa nga ba apix moom ñu fii léegi dañuy gëj a gisee wax dëgg yàlla mais jàmm rek laa xam ci Baye dëgg yàlla. ñoo bokkoon benn kër gi ñu dëkkoon mu nekkoon xale nag ci kër ga nekkoon xale bu lëj la woon nekkoon caat nekk xale bu lëj jàppal bàyyil Baye Sall jàppal bàyyil waaye ba amul benn problème man de mosuma wax benn baat bu ñaaw maa ko mag fuuf waaye mosuma wax benn baat bu ñaaw moom sama rakk yi ci kër ga ñoo maase dafay ñëw heure bu ko neexee guddi demaat ñibbi waaye mun ma wax ci moom dara lu ñaaw. ginnaaw bi nga xamee ne nekkatoo leen ndax ba léegi daan ngeen gisante. déedéet gise bi moom doon ñu kon def xanaa bu ma ñëwoon fii ndax ñu jigéen ñi laa doon seeti ndax ñoom ñooy samay morom magami jigéen ñoom Xadi ñoom Faatu bu ndaw ñoom laa nekkaloon ñoom laa maasel bu ñu musaan ñoom man ci parcelle laay nekk ci ñoom yéen saay rek laa ko doon gis wax dëgg yàlla gise bi bareetul woon soxnaam moom wax dëgg yàlla bi ngi fi ci kër gi lañ wax ne mu ngi fi mais bàyyi moom wax dëgg yàlla dama koy gëj a gis lool ñu jigéen ñi daal laay dégganteel laay gisanteel comme jigéen laa comme ñoom mais moom dama koy gëj a gis. muy génn àdduna bàyyi fi njaboot bàyyi fi soxna ginnaaw bi yaayam ak baayam génnee àdduna te tey yéen kàddu nga mën a yëkkati jëmale ko ci njaboot bi nga xam ne tey Baye Sall ñoom la fi bàyyi. xanaa ñu muñ comme ñëpp métti na de man ci suba moo ko dégg ba léegi sama tension dafa yéeg métti na trop ndax bi fi Pape jógee yàggul dem bi bari na tegaloo na métti na lool Pape mooy seen mag bu góor bi moom moo gaañ. voilà xale la mais doxu kii mag lay dox doxu mag ndax dee wax bu rafet waaw wax bu waxee rek nga kontaan waaw ndax du wax dara loo xam ne ko koy xeetee voilà ay saar ndax man su ma xësoon ba gis rek moom amatul su ma ñëwoon nii ba toog nii di waxtaan moom daf ma naan arrêté ba ma ñëw voilà su ma toogoon nii di waxtaan tamit kenn du dox sama diggante ak moom voilà dee naan ne ñëpp puus day jàkkaarloog man waaw bëggaloon ma boppam ndax damaa bokk ak moom nag ñaari yoon ndax bu dee sama côté papa man yaay laa si moom ndax yaayam daf may jaamu ma ëlbatu di leen jaamu ñoom voilà sama papa seen nijaay la sama yaay nekkat seen bàjja voilà dañoo bokk ñaari yoon voilà. kon daal tey am ngeen mbégte ci demam. ndax aussi mën nañoo ne jirim la woon ci côté ndey ak baay. waaw jirim la woon ci côté ndey ak côté baay jirim la woon du jirim xam nga jirim moom nit ki responsable la rek. papa dina génn àdduna mais yaa ngi fi ndax papaam lay yaa nga taxawee papaam doon dox ci famille bi moom moo ko doon dox la yaam doon dox famille bi moom ko doon dox
la ma ko waxoon ne di ko naan kenn ku nekk yaay représenté sa papa représenté sa yaay ndax yaay bu demee daa mel ni yaay demul ndax bu xësee ba am doom da doom jooju fu ñu ko xoolee dañuy xam ne digii doomu diw la kon boog yow da ngay taxawaay sa taxawaay papa taxawaay sa taxawaay yaay kon waajur yi dem nañu mais demuñu daal ndax fu ñu toogee dañu naan kii doomu Maimouna Sarr la kii doomu Fass Sène la xam nga kon demuñu voilà tey ban souvenir moo la gën a marqué lu bari tey sama bopp bi dafa fees dal lu bari sax lu bari moom bu gisanteeg ma manque naan mu xamee borom téeméeri tur yi dañu xam 99 yi benn bi xamuñu ko muy ree nii waaw lu ma koy wax yëpp mu ngi toog si oto bi di ma jox xaalis di ma jox voilà man daal maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm inshallah yàlla na rëcc lu mu fi doon def yàlla na dee nekk noflaayam waaw feebar na mais man dëgg yëguma feebar feebar na yëguma feebar voilà tey dooy wax njabootam bi nga xam ne moom lañ fi bàyyi ginnaaw ndax ci li ñu jot a dégg mooy Baye Zale moom tam jirim la woon yaayam ak papaam ñëpp génn àddina waaw moom laa wax jirim bi xam nga jirim moom nit du ko doxee fii ñu fi nekk jirim bari nañu ndax bu ñu la juree tàggat nañ la papaam daf ko tàggat yaam tàggat ko ndax papaam nag macha allah tubaab fakkaal la góor la goo xamante ni turam ñëpp xam nañ ko mu nekkoon kilifa diine la woon ku xam ku mën uuf njaboot nangu njaboot ku amuloon foo dëkk këram gee la fa nekkoon ci ay doomu aadama bari woon na mu téye ñëpp ku amul foo dem rek si moom nga doon fi ki nekk muy kër famille kër goo xamante ne ñett bool kër ga bari nit tubaar fakkaal la fa la Baye Sarr yaroo yaam nag moo njëkk sa kër ga mooy sunu yumpaañ moom moo njëkk si sama kër maam waaw muy ajaratu Maimouna Sarr moom tam ñoo ngi koy ñaanal yal na suuf oyof si kawam yal na rëccu lu mu fi doon def yal na dee nekk no flaayam te njabootam gi mi si des maa ngi ñaan yàlla yal na si yàlla teg loxo yal na si yàlla teg loxo yal nañu raw seen waajur bu jigéen si ay fan raw seen waajur bu góor si ay fan maa ngi koy ñaan suñu borom te yal na ko yàlla def ndax man seen sang la seen jaam la su ma leen ñaan la day dal te sama xol dafa sedd si ñoom nag dafa sedd trop voilà tey lan ngay dégg soxnaam yan kàddu ngay dégg soxnaam si fi bàyyi muñ delloo lépp suñu borom yàlla moo la mayoon kon buy jël du la tàggu da ngay nangu ndogal suñu borom njëkkee ko fii te du ko mujjee voilà ku ayee lii nag moom kër yëpp la yenneeku voilà yal na fi yem du fi yem sax dañu naan yal na fi gëj ndax ñu nag dee ñun ñoo lii voilà moom moo jiitu kii dund kon lii mënu fee lii dañuy ñaan rek yal na fi gëj mu nekkoon ci média bi di ci liggéey muy liggéey ak ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck ndax daan nga dégg muy wax ci wax dëgg yàlla lu baax rek ndax ñun am na benn jour sama ko naan kii dañoo bëgg a gis mu ne ma loo bëgg a wax Wally wax ñu ko wala boo amee soxla wax ma ma ne ko dee dama ko bëgg a gis rek amuñu benn soxla ndax sama soxla bu yegsee si moom da koy faj nee na ma lu famille bi loo yëg si famille bi loo xam si famille bi wax ma mu ne ma ko feebar wax ma man dinaa ko faj moom Baye Sarr moom ma ko wax ne ma loo yëg si famille bi wax ma loo xam wax ma mu ne ma yow rek laay déglu yaay sama bët ndax xam nga lu bëri du ko xam lii la ma waxoon tey lu bëri dox na sama digganteek moom voilà ndax lu ma ko wax rek du ko tànkam lu voilà su ma ko waxee léegi nga gis mu wees metti fu metti yam ay man comprendre ma sax waaw ndax metti ndax bëgg gu ma ko bëgg waaw dama ko bëgg trop d'accord tey lan nga koy ñaanal yàlla yërëm ko suuf oyof si kawam dee nekk noflaayam inshallah moo xam fa mu jëm yàlla na ko gënal fii mu jógee amiin inshallah te njaboot bu mu fi bàyyi yàlla teg si loxo